gaay ñu déglu Cheikh Yérém Cheikh bokk waxal si na de donc Cheikh Yérém moom ay waxam jërëjëf door sa doom mais nag ñu déglu rek kuy gëm-gëm ku ñàkk gëm ñàkk gëm. Cheikh Yérém moom dafa dem ba daanaka lu ma wax mën naa ko bañ a jàpp daal wala mën naa ci sikk sàkk donte li mu wax lu yanu maanaa la lu yanu maanaa la trop sax te moom yaakaar naa même suñ ko waxul sax xele mën na koo daj daal. Te Basele Bidiaz du kër Amadou Sall lay wax ak yàgg na wax ak Macky Sall depuis bi nekkee maire Dakar ba léegi mi ngi wax ak Macky Sall mi ngi koy gis ñi ngi wax loolu mooy dëgg bi. Fii benn leader politique moo fi waxul Macky Sall directement wala indirectement muy Ousmane Sonko ñeneen ñëpp dañuy wax ak moom loolu mooy dëgg. Mbattee Cheikh Yérém Cheikh li mu wax su fekkee am na yow nekkoo traître kese maanaam da ngaa passé traître ku passé traître nag xaw ma nan lañ koy tuddee baat bi ci français. Barki la mi ndekete lan moo taxoon ngay daw plateau yi nangu woo ku la dalal barki la mi lan moo taxoon nga ne tekk ne cel ak insistance bi ñu doon teg ci kaw Ousmane Sonko nga ne cel defoo sorti postewoo defoo dara noppi ndekete yaa ngi woon ci ay diil ay waay Barki la mi nag dana tax moom du ma wóolatu ñu bari parce que la mi nit ku am personnalité ci boo ko dee gis ndekete moom mu ngi def am yu mi def ci suuf nii ceey àdduna